bay te mu am engrais de fond ci diiru ñaar ba ñetti fan laata ma ji ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. bu dee toolu ceeb mbokk dugub gerte boo xamante ne mus nañ cee bay damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko jàppaleen ne NPK mooy azote phosphore potassium damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da nga bokkul ak kenn ci téléphone rek bàyyi ko ci loxoom Touba Kër Niang communication chez Mamor vente en gros ak demi gros lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash card écran connecteur chargeur back cover habillage accessoire pour bépp réparation wu téléphone loo soxla ñu réparer la sa téléphone matériel ba moom am na ko maam dafay dem ba Chine dem Dubaï indi marché. pour cent Pikine bi tey ñëpp a génn gunge si seen doom Père Sadio Ndiaye nuyu naa la ziar la. maa ngi lay ziar maa ngi leen di fay. tey nga indi sa doom fils de Sadio mu war a jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy Bougane tey nan ngeen ñëwee. waaw xanaa di ko ñaanal yàlla rek yàlla may ko ndam muy doomu Pikine di doomu champion boo amee grand combat tey dañuy ñëw supporter ko jàppale ko yàlla may ko ndam. bi nekk premier grand combat am suma juumul nan ngeen yëg. non ma contentement rek ak confiance. parce que tamit bu liggéey la woon du egg si fii. kon bu liggéey ba egg si fii confirmation rek la. tey moom journée de confirmation la. waaw adversaire bi mu dajal xam ngeen ko Bougane. waaw man nag franchement xaw ma ko mais Cheikh Niang mi xam na ko Mansour Diop xam na ko te ñoom ñëpp ñu ngi fii. waaw te ñoom ñëpp ñu ngi ciy ginnaawam ay baayam lañu. waaw kon dañuy ñëw jàppale ko conseiller ko mu daan Bougane. mais ñu gis keroog open press am Pikine yëpp génn ñëw wuy si ko diggante booy bi ak waa Pikine lan la. mais c'est normal c'est pikinité la mu jóg Pikine juddoo Pikine màggee Pikine man ma def sama preuve yëpp Pikine c'est normal waa Pikine yëpp génn ama seen def lu rafet di bàyyam ndax c'est mon cousin germain Khadim Ngom jógee ba Allemagne ñëw ci open press bi loolu lu rafet la. macha allah waaw. ku ne Pikine wax Sadio Ndiaye ku ne Pikine wax ñu bëree bëri. ngeen jóg bis boo xamante ni yaakaar naa Sénégal yëpp moom la ñuy waaj mu war a dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé fan ngeen toll ci wàccaay bi ak nan nga gisee ñaari champion yooyu. waaw ñaari champion la ñu di ay doomi réew mi waaye wax dëgg yàlla ñun Pikinitel la ñu am bu ñu ñaan dañuy ñaan yàlla Ama Baldé daan Modou Lo jël bu rëy. macha allah moom la ñuy ñaan ndax Pikine la ñu dëkk 100% Pikine la. waaw mais adversaire bi Ama am. adversaire combat la parce que Modou Lo ku nekk roi des arènes kenn mënatu la xeeb ci àdduna. kenn mënatu la xeeb ci àdduna. muy Ama muy Eumeu Sène muy Boy Niang dañuy ñaan yàlla may leen dem ci combat yi ñu jëm. mais mu duggoon Pikine gis nga lam def Pikine digganteem ak Eumeu Sène booy bi ñëw war a fayul magam loolu est-ce que du dis ci waa Pikine tam. mais lamb moo mel noonu. Boy Niang Ama Baldé plutôt. bëri na ak champion yu bëri fii. du Modou Lo li mu daan Eumeu Sène moo ko mën a jaaxal. déedéet garab ci kaw lay fekkante Ama Baldé il est conscient te it revanche la combat bi dafa daan magam. waaw dafa daan magam. yàggatul. macha allah kon je vous donne rendez-vous. ayca Cheikh Niang le grand champion. ziar naa la. maa ngi lay ziar sang bi. yaa ngi am jàmm. maa ngi lay ziar. tey nga indi sa raq fils de Sadio. waaw indi sama jarbaat sama doom. sa jarbaat waaw. waaw sama doom. papaam di suñu grand. yaayam di sama jigéen. mu doon koo xam ne nag cosaanam ci wàllu yaayam Jurbel la. muy Bawol. kon moom dafa bokk ci waa Bawol doon sama jarbaat. kon tey bu xewlee ñun ñëpp war nañoo mën a jóg boole ci nag di dërë di Pikine. kon ñëpp war nañoo mën a jóg ñëw jàppale ko. moo tax ñu déranger wu jóge Thiès ñëw ànd ak papaam pour ñëw dooleel ko. kon 200% Pikine bi tey ñëpp a génn. waaw tey ñëpp a génn. parce que Pikine moom amul xaaj amul seen. tey xale bu ci gën a tuuti ka ca gën a tuutee ka ca gën a mag ak ka ca gën a kawe heure bu génnee rek waa Pikine jóg. tey ñëpp jóg na nekk ci ginnaaw xale bi di ko ñaanal yàlla defal ko ndam. mais ñu ngi jëm ci la 5 seen digganteeg Modou Lo fu ngeen toll ci wàccaay ak na ngeen koy waajee. waaw pare rek combat bi di ñaan yàlla suñu borom defal Ama Baldé ndam lu rëy parce que
benn bopp kenn mënu koo xar ñaar te Ama ñun suñu frère la suñu rakk la tey bu doon ñun ñooy joxe tey victoire du sonn ci combat bi day ñëw ñu yëkkati ko teg ko ci loxoom kon ndegam yàlla mi mën tey joxe mooy joxe ndam yàlla na ko yàlla defal ndam ci barke Serigne Touba. macha allah mais Pikine fan yi gis nañ coow li bari lool ku génn na 200% bi du dëgg rawatina Pathé Baldé di mag ci Ama Baldé mu def ay sorti na 200% Pikine bi du dëgg am na ñoo xam ni bëgguñu Ama daan Modou Lo Cheikh Niang bu déggee loolu lan la koy def. non yooyu amul solo li ci xol yi yàlla xam na ko te ku ci nekk yàlla na suñu borom fay sa xol rek li ñuy wax daal mooy Pikine yëpp benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ñi ngi ñaanal Ama suñu frère yàlla defal ko ndam lu kawe ci barke Serigne Touba ndax moom lañ yéene ndam tey buñ ko doon joxe nee naa la bu doon lu ñuy yëkkati rek jox ko dañ koy yëkkati jox ko du ci sonn kon dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal ndam. mais li ñenn ñi di wax naan 200% bi du dëgg. non yooyu amul sax ku nekk ak sa xalaat ku nekk ak sa tolluwaay ak ni ngay waxee rek mais ñun daal li ñu jàpp mooy Ama suñu frère la nanu ko ñaanal yàlla yóbbu ko ci bis ak jàmm yàlla defal ko ndam ñun loolu la ñuy ñaan waaw. yaakaar naa Ama Modou Lo bu baree ci Ama ci Boy Niang la jëm si ba léegi du génn Pikine mu nekk ñaari doomu Pikine yoo xamante ne yaakaar naa ni combat bi est-ce que dina yomb ci waa Pikine tam. waaw ñun daal li ñuy wax mooy yàlla na ko ñaar ñëpp daal yàlla na ko Ama defar ba mu jekk ñu jox Boy Niang doogali. waaw loolu la ñuy ñaan daal. mais boo doon indi Ama tey pour mu bëreeg Modou Lo lan nga koy yebee. non loolu du ma ko wax fii tey loolu secret la am na loo xam ne nit du taxaw di ko wax ci ay télé nit ñi di ko seetaan mbaa ñu koy wax ci ay site lamb lépp secret la. Ama daal suñu rakk la te ñu ngi ci ginnaawam Pikine gépp takk naayu na nekk ci ginnaawam di ko dooleel di ko ñaanal yàlla defal ko ndam te incha allahu rabi yàlla na ko defal ndam. mais attaquant la kenn mosu koo gis mu xaar Modou Lo nag est-ce que ku ñuy attaqué la. muy combat bu neex rek. Ama moom ku ne xam na ne bu arbitre sifflé mu ngi ci sa kaw waaw ñu ngi koy ñaanal rek yàlla defal ko heure bu jógee fekki Modou Lo rek yàlla defal ko ci ndam incha allahu rabi. mais sa war na songu Modou Lo tam. non lamb moom lu lamb ji laaj rek mu def ko. waaw ñi ngi koy préparé ñun yéene lañ ci am ak ñaanal ko suñu frère la ñu bokk Pikine bokk lépp yàlla na ko yàlla defal ndam waaw loolu lañ koy ñaanal. kontaan nañ jërëjëf jaajëf. bay te mu am engrais de fond ci diiru ñaar ba ñetti fan laata ma ji ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. bu dee toolu ceeb mbokk dugub gerte boo xamante ne mus nañ cee bay damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko jàppaleen ne NPK mooy azote phosphore potassium damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da bokkul ak kenn ci téléphone rek bàyyi ko ci loxoom Touba Kër Niang communication chez Mamor vente en gros ak demi gros lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash card écran connecteur chargeur back cover habillage accessoire pour bépp réparation wu téléphone loo soxla ñu réparer la sa téléphone matériel ba moom am na ko maam dafay dem ba Chine dem Dubaï indi